boobu ce qui fait que bu dee da nga jël exemple 2019 5 lañ jëloon ñoom ñoo nekk candidat ñoo nekk au pouvoir ci 20 ministères yooyu mais bu leen fàtte ne am na 22 yoo xam ne dañu am seen parti am seen ay nit am seen ay comité yoo xam ne bokkuñ ci woon ñooñu de fait et de droit ñoom ñooy doon opposition. Deuxièmement gouvernement boobu ñi nga xam ne ñoo nekkoon candidat en tant que tel war a nekk ministre d'État ci gouvernement boobu bu leen neexee ñoom ñu bañ a jël poste bi ñu leen jox ko seen ay nit nekk ci biti continuer gérer seen opposition. République boobu société civile daf ciy am doole république boobu ni ñu koy tënkewaat te loolu c'est important pour man mooy li may woowee les angles morts xam nga suñu dëkk bi nii dañ ko ñàkk benn minorité nekk ci biir boo jëlee tey économie état du Sénégal li muy liggéey yëpp mu ngi koy liggéeyal pour 5% de l'économie 95 bi nga xam ne ñu ngi ci informel bi état bi liggéeyul pour ñoom donc plan Sénégal émergent yeeg POP 2 yëpp boo xoolee ci 5% boobu la demee donc ñoom dañu juum ci ni ñu diire parce que bu dee da nga diir 5% alors que 100% nga war a liggéeyal 95% bi laaloo leen sa solution mënul dox. angle boobu on va vers les problèmes ci sa proposition vraiment. les problèmes sont faits pour être solutionnés. oui mais ay blocages. non ci loolu noonu. non ay blocages non xam nga moo tax ma ne la. boo jëlee benn opposant au nom de réforme bi ngay wax. waaw lu mu am ci élection lu mu mën toll ñu jox ko ndombal tànk ci gouvernement bi. waaw su d'accordul bloqué. non du bloqué bu d'accordul ma ñëw ci. parce que loolu mooy deuxième question bi mu bëggoon tontu dañ naan mais nan ngeen mën a élire président comme actuellement boo xam ne dafay ñëw ak programme am gagné moom la ñu fal moom mooy diriger ak programme am ci li may wax lu bees li di ñëw ñoom ñëpp la ñu falandoo ku nekk ñu jox la li nga xam ne moom nga yeyoo bu boobaa déclaration de politique générale xam nga dañu am premier ministre mu dem assemblée def déclaration de politique générale boo paree dootoo ko dégg fenn day bind français yu neex wax kenn dootu ko dégg ci sama proposition ñooñu nga xam ne ñoo yor portefeuille ministériel yi bokk ci ay programme candidat ku ci nekk portefeuille bañ lay jox da ngay jëlee li nga xam ne moo nekk sa programme nga boole ko loolu le premier ministre bi di jël di def ko le nouveau programme bu muy soumettre à l'Assemblée nationale boobaa Assemblée nationale bi nga xam ne ñoo fi toggal askan bi ñoo naan li ngeen dajale yéen ñëpp ba nga yéen ñi nga xam ne yéen la askan bi jox moom la ñu boolee dank ko mu nekk programme de politique générale boobu bu ko Assemblée nationale accepté nga xam ne mooy deuxième institution du pays cette déclaration de politique générale mooy nekk d'office le programme du gouvernement mais pas le programme du président bi nga xam ne dafa am leneen ak yeneen li may wax te foofu laa bëgg a terminer ci question bi wax naa secteur informel bi nga xam ne dañu leen ñàkk mais ñi ñu gën a ñàkk ci réew mi tey nga xam ne bokkuñu suñu république mooy li ñuy woowee doomu daara waxuma religieux en tant que tel mais doomu daara dëkk bi ñaar moo fi am ñi di bind càmmoñ jëmale ndeyjoor ak ñi di bind ndeyjoor jëmale càmmoñ tey dëkk bi dañ ko organiser bi nga xam ne ñun ñëpp ñi di bindee càmmoñ jëmale ndeyjoor mooy ñun ñi jàng français am ay diplôme ay master gi kenn xamul ñun ñoo yor réew mi ñun ñoo ŋànk réew mi ba nga xam ne képp ku jàngul français dañu jàpp ne tekki woo dara ci réew mi alors que booy xool Sénégal ni muy doxee ñooñu nga xam ne nekkuñu ci système classique dugg école ñooñu ñoo ŋànk Sénégal ci secteur informel bi fii ñu toog nii Youssou Ndour la du produit système classique bi daf ko jël beddi teg ko fële moom mu dem débrouiller wu ba am li mu am nekk naa club des investisseurs xam naa ci dara ñii ngeen di woowee milliardaires yi ñoom ñëpp ñu ci bëri génnuñu ci système boobu mais li ci ëpp solo mooy ñëpp ñi nga xam ne dañu jàng arabe jàng mandeng jàng leneen jànguñu olof ñooñu ñoo ëpp ci Sénégal te kenn toppatoo leen tey daara yi xam naa ci dara parce que man sama baay daara la yoroon tey mën nga jël 4 catégories yoo xam ne état du Sénégal mën naa ne jàppalewu leen am na système bu njëkk bi première catégorie bi mooy ñi nga xam ne dañuy yor rek yeewu rek yor daara ndongo yi du ñu fay mooy ñi ngeen di gis des fois ndongo yi di génn di yalwaan ak problème yi ci am yëpp pour man responsabilité état la parce que ni nga mën a waxee ne secteur privé dafa nekk service public mais éducation service public la am na éducation yoo xam ne privé la man dama am école privée man am naa école maternelle élémentaire collège Rufisque am naa université Dakar donc man maa ngi investir ci domaine éducation xam naa lu ci nekk da ngay am ay subventions effectivement naturellement mais kooku nga xam ne dafa yor daaraam politicien baana quoi. waaw parce que dama bëgg am indépendance ba nga xam ne kenn du ma tënk ci samay idée loolu moo tax ma mën a nekk amaguma xaalis nag xam naa maa ngi ci yoon mais loolu may wax kooku nga xam ne dafa yor daara parents yi sax duñ ko fay xale yi di yalwaani mais kooku état am na fu mu war a ànd ak moom pour daara jooju mën a suqaliku loolu mooy première catégorie bi deuxième bi am na ñoo xam ne comme sama papa ak ñamu yar ñoom li ñuy woowee école arabe lañ yor
école arabe bi dañ naan chaque fin du mois 1000 francs ngay fay. mais puisque parents yi dañuy xaw a néewal. ku mu neex nga fay ku mu neex doo fay. on en a parlé. des fois joxe àllarba gis nga man li ma wax nii c'est peut-être personnel mais dinaa ko wax gis nga ba may nekk xale. di nekk sama arabu pap di jàngal xale yi ñuy fer ijji. xam nga ban obsession laa amoon. temps yooyu 1000 francs la élève di fay par kii par élève bu ne 1000 francs ngay fay. man instant boobu xam naa sama papa li muy joxe dépense ci biir kër gi. bu ma ñëwee école damay chaque jour sama obsession mooy est-ce que classe su sama papa bii jàngal arabe am na nombre d'élèves boo xam ne bu ñu fayee ku nekk 1000 francs dina couvrir suñu dépense weer. loolu moo nekkoon sama obsession. bu matul ci àllarba yi lañ koy joxe àllarba 25. ñooñu état toppatoo leen. état xoolu leen. ce sont des milliers et des milliers au Sénégal ñoo xam ne ñooy doxal réew mi ci éducation ñooy jox valeur. troisième catégorie bi mooy franco-arabe yi yàgg nañ fi mais ñoom dañu leen nasaxal. Sénégal récemment avant ñuy def bac bi nii Sénégal nga doon amee bac nga dem Soudan wala nga dem Arabie Saoudite wala nga dem Caire et cetera. ñooñu reconnaître sa bac. Sénégal ci boppam ñëw du ñu reconnaître sa bac boo ñëwee ñun la mënoo dem université. léegi même bien que def nañ réforme bi mais ñooñu fi ñu toll nii dañu leen continuer ba dégg naa récemment ñun dañuy créer université islamique mais lan mooy université islamique léegi kooku jàng na ba am bac nga nekk yéen ñi nekk Sénégal yëpp am bagu arabe boobu. dañ leen di dugal foofu ngeen nekk seen biir créer benn communautarisme doo leen dem defi droit doo leen defi économie doo leen dem defi science naturelle parce que dañ jàpp ne yéen imam rek ngeen mën a doon ak jàngale islam mais c'est injuste. alors que ñooñu ni ñuy jànge parce que man système bi xam naa ko ci biir xam nga man dama def droit man droit keneen def philosophie man philosophie keneen def économie mais ñoom lépp la ñuy jàngandoo. mais buñ paree système bi dafa leen di jël ñàkk leen ne leen yéen mënu leen bokk ci république bi. nu ñu leen di boole léegi mais loolu nan ngay mën a amee dëkk bu mel noonu nga xam ne 90 nu ñu leen di boole 95% di na nga mais loolu réflexion la nag boo xam ne li may wax vision la modalité pratique yi mën nañ ci discuter man j'ai pas la science infuse. mais li ma gëm mooy mënoo am dëkk boo xam ne ñu fa gën a xarañ ci économiquement. mais suñu leen doon boole noo leen di boole. parce que tey jii boo jëlee secteur économique loolu bëgg naa ñu réfléchir. secteur économique bi tey boo ci jëlee champion yi. ñoom la. ñoo ngi doxal exactement. boo jëlee ci wàllu politique tey ki jiite groupe parlementaire bu président Abdoulaye Wade. moom tamit ci daara la jóge ñoom la. léegi lan moo des. loolu nag la ñu war a inventer man fi ma ci toll ci côté boobu mënuma la wax ne nii lañ koy doxalee c'est une réflexion qui est lancée. mais je constate avec tout le monde que mënoo am fukki doom ci kër gi jël benn doom rek nga jox ko privilège yëpp teg ko bët yëpp et cetera moom mooy doxal. te ñeneen ñi wane nañ ne yow boo bien que toppatoowoo leen mais xarañ boo xam ne chaque jour ñu indi la lu bees chaque jour nga teg ci lu bees nga gis lu bees. comme naan def leen ministre wala lan c'est-à-dire boo leen di boole tey. mais dañuy tëggaat réew mi bu ñuy tëggaat réew mi nag du Abdourahmane rek moo koy tëgg man dama conscient ne dañu war a tëggaat réew mi pour ñëpp bokk ci. boobaa ñu pencoo loolu mooy pencoo bi ak diisoo bi. docteur. docteur dogguma la yaa ngi wax lu am solo.